salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokk waa Page Nourou Laye TV ñu ngi siyaar bu baax a baax tey ñu ngi fii ci Njaareem ci kër Serigne Ismaïla Diouf Nourou la fekk si kilifa bu tëdd Serigne Adama Diagne di cheikh ci Serigne Ismaïla Diouf Serigne Adama gannaaw bu ñu la nuyoo ñu bëggoon a laaj li nga xamante ne mooy sababu bés bi tey dafa mel ni am na liggéey boo xamante ne def nga ko ci kër Serigne bi ñu bëggoon a xam liggéey boobu mooy lan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين اللهم صل على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم gannaaw ba ñu sant Yàlla buur bi subhanahu wa taala di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhul Khadim baax a baax di sant suñu wasila bi di Serigne Ismaïla Diouf Nourou la mi nga xam ne lépp moom la li yëpp di doon ay cant kese rek bés la ci kaw ay bés yi itam ci kaw ndigalu sëñ bi rek la at ba muy tàmbalee di liggéey maa ngi tàmbale woon ci daara ji fii ci Diourbel ba ab liggéeyu jàkka ma liggéey jàkka ji ba mu yegg bu ñu jëbalee caabi ji ci bésub gàmmu booba la ma ci seexal ñu sant ci yàlla bu baax a baax ñu waa dëkk bi ñu waa Diourbel ba ba ñu jógee ci loola ñu naa ci mus joxaat ñu beneen ndigal muy saal bi ci kër gi ñu liggéey ko bañ ci jógee daara jee nekk Daaru Rahman di kër sëñ Cheikh ndigal bi nga xam ne moom la joxoon Serigne Khadim Diouf ñu liggéey ko del si waat ci ndigal bii nga xamante ne mooy fii ci kër gi ci Diourbel muy ndigal bi ci miir bii ñu miire ko bi tey nag mooy néeg bi nga xam ne mooy cosaanu béréb bi moom la ñu joxoon ñu koy yeesal bés ni ki tey nag moom mooy ubbite gi ñu àndi ko di sant yàlla bu baax a baax di gërëm yonent bi sant sëñ Tuuba bu baax a baax ba wàcce nañ fi ay limu kaamil jàkka ji nag ba mu ubbeeku léegi sax duñu tàggoog ay wàcce kaamil dañuy wàcce ay kaamil rek bés bi itam wàcce nañ fi ay kaamil ñaari kaamil wàcce nañ ko ci suba def ko addiya sëñ bi di ñaan mu yàgg fi lool to ànd ak wér te itam di ñaan ci barke kaamil googu ñu ñàkk a tàggat ak liggéey fu ñu toll rek ndigal bi di war ci suñu kaw ñu gën di ko mon di ko jaaju di ko gën di ko mon to ba mu am arrêté lépp suñu borom di ko doxal ci barke sëñ bi ñu ñaan sëñ Ismaïla Diouf Nourou la yàlla na ko fi yàlla yegal ci barke sëñ Khadim mi nga xam ne mooy suñu jawri ci liggéey bi moo ko njaboot gi di ak njaboot gi nga xam ne mooy soxna yi di doom yi lépp ñu ngi koy jàlle ci suñu buntu ci mooy ci suñu Khadim Diouf mi nga xam ne mooy suñu buntu ci sëñ bi ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu to ànd ak wér ndigal bu wàcc ci sëñ bi rek ñëw ci sëñ Khadim rek mu wàcce ko ci ñun mooy ba ci bés bi tey lépp itam lépp teg nañ ko ci loxo sëñ Khadim mi nga xam ne mooy suñu jawrin di ñaan mu yàgg fi lool to ànd ak wér mboolem taalibe yi di njiit bi ci jawrin Babacar Diagne ba ñu si topp yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba ci si jawrin yi tukki ne waa Mali waa Argentine waa Tongo gii ci suñu ginnaaw Diourbel toog ñooñu yëpp ci jawrin lañ bokk ñu ngi ñaan liggéey bi yàlla na ko yàlla suñu borom nangu ci barke sëñ Ismaïla Diouf am ngeen jërë ngeen jëf te ñu teew ko déwén heure bi mu jox ñu liggéey bu gën a am doole te ñu gën koo mon te fekke ko total ko ñu nag ñu taalib bi yëpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad barke sëñ Ismaïla Diouf. jërëjëf sëñ Adama Diagne ñu ngi lay siyaar bu baax di la jaajëfal ci kaddu yi nga xam ne ki dafa mel ni da nga tudd Kaskare bi xëy na ci yan jamono la fi nekkoon dafa mel ni mooy cosaan bi nga wax. mooy cosaan waaw maanaam ci yan année la fi nekkoon. waaw sëñ Adama kon dafa mel ni néeg boobu nga tudd muy néeg bi nga xam ne mooy cosaanu kër gi comme bëggoon nañu xam cosaan boobu maanaam néeg bi ni nga xamante ne noonu la bindoo woon ci biir kër gi. wallaay ndeysaan néeg boobu mooy néegu Kaskare bi Kaskare la ba nga xamante ne ba ñu sañcee kër gi su bés boobu la ñu ko taxawal néeg bi daaj ko xat ko defar lépp ci bés boobu lañ ko def bañ ko defee bu pare mooy néeg bi nga xam ne foofu la tàndarma gi sax sëñ bi dafi doon woor na fii la doon woore
di fi woore ba noonu la def ba di woore waat Daaru Salaam waaye sëñ bi def na fi ay weer yoo xam ne fi la doon mu koor kon nag loolu njëlbeenu daara ji lépp ci néeg bi mooy cosaan lépp gi nag bu ñu defee noonu bu ñu ko liggéey ba pare ñu joxaat ñu ko doon yeesal ba tey la ñuy joxe caabi bi tey mu fàggul ñu ci ñaanal ñu ba ñu gën a taxaw ba liggéeyaat fii la nga xamante ne moo gën a raw loolu ñu fi liggéey ci barkeem ci barke Sëñ Ismaïla ci barke bés bi itam buñ fa demee démb dana liggéey bi de daaw de liggéey bi ci sama loxo la woon ren jagleel laa leen bés bi mu ne jox na yow sëñ bi Adama jox naa la bés bi tey bés bi jox naa la ko joxe ci ay xéewal ñaanal ñu ne ñoo demee seen jawrin bi ak rakam yi foofu la ñu yéene si kon nag loolu mu doon suñu mbégte ñun ñëpp ñu ñaan sëñ bi yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér wala wax taalibe yi rek bu mu geestoo gis ñu topp ci kawam di gën a nangu ndigal yi di gën a sori tere yi di ko ñaanal mu yàgg fi lool mu dul ay ati at ci barke sëñ Tuubaa bi ñu ngi liggéeyal waaw loolu daal moom laa waxoon ci kàddu yi. ok jërëjëf sëñ Adama kon comme ni nga ko waxee woon rek dafa mel ni lii moo nekkoon ñetteelu liggéey bi wala ñaareelu liggéey bi nga xamante ne liggéey nga ko fii ci kër sëñ bi. kër sëñ bi bii. waaw. te yaakaar naa ne mooy ñeenteelu liggéey bi. mooy ñeenteelu liggéey bi. waaw mooy ñeenteel bi. waaw. ba ma seexee léegi defe naa ne ñaata at la ñeen. ndax juróomeel at bi laa dugg. ba ma toog ak léegi nag liggéey naa fi ñeenti liggéey. waaw ñeenti liggéey leen ma jox ma liggéey. waaw ñeenti liggéey yooyu. yëpp mu ngi ci bokk comme li nga wax miir bi ak lan miir bi. miiru kër gi ak miir bi ak saal bi. ak saal bi. ak kër gi nekk Daaru Salaam. ndax Daaru Rahman. Daaru Rahman. waaw loolu yëpp mooy ndigal yi nga xamante ne sëñ bi jox na la ko jaare la ko ci Serigne Khadim. waaw moom nga taxawu ko ci biir kër gi. waaw kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la ñaanal bu baax itam nga yàgg fi lool te ànd ak wér te itam aussi ndigal bu ñëwati rek nga mën koo def mu gën a kawe ci barke Serigne bi kon ñu ngi lay jaajëfal di dagg jotaay bi. liggéey boobu itam waaw duy kaddu di ko wàññi ngir leneen. leeral rek la. waaye de liggéeyuñ fi dara. dara dañuy door a tàmbali nag. di ñaan itam mu gën ñoo yokk bu baax a baax. ndax ñu gën a mën a liggéey la nga xamante ne daal ndax ñun dañuy door a tàmbali liggéeyuñ fi dara. waaw kon nag. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. di ko tàll suñuy loxo yi rek. fu ñu toll. muy ñaan ñi yàlla di nangu rek. yàlla na ko si pare kon ngeen déggee ko noonu rek ni ko sëñ Adama Diagne waxee rek xam naa dama leen di bàyyi.